dajale na baatu jabaa ci lañu tax toll woon mën naan leen moo di jibaayatu mooy aljamu tujba ilay maanaam tujmau ilay ila makkata samaratu kulli shay'in dajale na yi alhuda gindee dajale na ko summa ba'wan topp puukare alba'u alfaxr wa man za alladi yab'a alayya bi xaalihi ka xaali aliyin di nada wa aqili ana man za alladi ana kan mooy koo xam ne yab'a alayya dana damu ci sama kaw bi xaalihi ba'a yab'a ba'wa iftaxara wal baha dajale na kon huda ak faxr ak baha utaar ak adab seetal yooyu yëpp kat ana lu ko dajale xamlun ak ëmb lu ñu ëmb bi xayri ibadillahi bi xayri wara almuxtaari zil qadami kay borom sharaf bu la neexee wala nga ni zil qadami kay borom sabiqa kay borom jëpp ëmbam ba jaba dajale na yooyu huda ak faxru ak baha rafetaay ak adab waaye loolu ku ci ne ci xisaabul jummal adat la ci jublu boo xam ne xilaaf la bayna ahli siira ci ñaata weer la am na ñu ni kay juróom benn weer la ñu ko ëmb mooy adadu jaba jiim ba alif ñaata la ci jummal du juróom benn am na ñu ni fukki weer la ñu ko ëmb mooy adadu huda haa juróom la daal ñeent alif benn muy lan summa ba'wan topp ba'u ñu ni kay juróom-ñeenti weer yi ñu aada woo ëmb wa huwa saxiix loolu nag moo ci gën a wér bi baa ñaar alif benn du ñett waaw juróom benn muy ñaata juróom-ñeent wal baha ñu ni kat déedéet juróom-ñetti weer la baa ak xaalu mu doon juróom benn alif bi ñaa juróom-ñaar la wax juróom-ñaari weer loolu la ñuy wax de juróom-ñett baa ñaar alif benn lu mu doon ñett haa di juróom ñu ni juróom-ñetti weer la adaban maanaa mooy ñu ni juróom ñaar adaban ñu ni juróom ñaari weer la arif bu tani rek mu ni kon jaba waaye mu def ci tawriya jaba dajale na alhuda gindee suma bawan topp ndam wal baha ak taar adaban aki adab lu ko dajale xamlun bi xayri ibadillahi inna albashaira ma zalat tubashiruha حتى أنار نواحي الشام للتهم طلوعه وطلوع المشترق ترنا يا سعد مقتبس من نوره العمم لما أتاها الذي ياتي النساء رأت جناح طير نفى ما هال من جسم إن البشائر ورنني ويبقلي جمع بشيرة الأشياء المبشرات ما زالت مستدن تبشرها دي بقى الآمنة دير لمك أمبو حتى بمجدو حتى أنار بملير النواحي الشام كتي شام يتهمي نيال كنك فتهامة موي مكاق لكو ور موي خسي جدو بي وتراءت قصور قيصر بالروم يراها من داره البطحاء وكو أهل السيرة نيوكو طلوعه أكسيم جتي أدنى فين كم جا وطلوع المشتري أكسق بديو بنيوخ مشتري اقترنا لم كون مشتري عند أهلي ني خم النجوم ني نجم مبارك أهل برم لسراري طلوع المشتري دنيو كوي داك دي فيهم خم لسرار يوي تدنا نيوكو مو زهرة مشتري أك زهرة يوي ci ñoom ñu ngi leen jàppe biddeew am barke iqtarana waaye ilmu nujum xam ngeen ni ci shariatul islam dafa bëggul ku ca xóotu di ci sàkk biddeew boo naan feqam dafa am barke boo ca defee nanga mu baax loolu ilmu nujum taallum Seydi Hajj Maalik ne taallumun ilmu nujumi qul haram mu setti nag tey nag mooy li taalimul mutaallim wax moom la Seydi Hajj Maalik def ay way xanaa yu mu ci yokk jële ci yeneen i téere moo di téereem boobu ñu wax qantaratul murid ci taalif Seydi Hajj Maalik qantaratul murid li ci taalimul mutaallim la ca taalif ak lu mu ci yokk boo ko jàngee tuuti daal di xam ne mooy nafsu taalimul mutaallim nee na ca taallumun ilmu nujumi qul haram ba setti ya mu setti ni lu dul lu ñu mën a xamee maanaam jihatu qibla wala ajzaau lay
yaa saada muqtabisin yem naa texe kuy sàkku min noorihi ca leeram kuy niitu ca leeram ga liqtibaas mooy talabul qabas moo di shu'latu naar al amami ka di aji matale lamma ataaha ba ko dikkalee moom Amina alladi yaati nisaa seetal waxu teggin bu rafet boobu yaani al maxaab aw mat lamma ataaha ba ko dikkalee alladi li nga xam ne yaati nisaa mooy dikkal jigéen ñi ci seen mujj ëmb ra'at mu daal di gis di malal yàlla janaaxa tayrin laafu lu mel ni picc malaaka nafa mu dàq maa xaala la ko doon tiital min gisu min ci ay mbir yu di way rëy yu kéemaan ci métit laafu picc bu ko ne raay yëgatul benn métit ba doomam dikk wa chammatatha nisaau zahiratu sana tashmitaha almalau al'ala zawul karami wa ma ra'at sittuna zahraau aminatun min al ajaibi fattaadida la tarum wa chammatatha ndokkeel na ko annisaau jigéen ña azahiratu ña di way leer ñu taaru ñu rafet ni ki dana wax ni ku mel ni ki Mariama ak yeneen i jigéen fi xaybillahi ndokkeel si nañ ko jigéenu xoorul iin waxul ak jigéen àddina yi kat azahiratu sanan ci leer tashmitaha comme na ko ndokkeele woon kama chammatatha almalaul ala dégg nga mbooloo mu tedd ma gën kawe malaikullahi ya zawul karami ña di waroomi tedd kon xooru iin ñi dégg nga nisaa u zahirat ak malaakay asamaa yëpp ndokkeel si nañu ko tasmitaha sinaam ci naxwu nag tasmitaha al mala'u tasmitaha masdar la faailam mooy al mala'u lu dëgg masdar mi laaf na haaji maf'oola ma masdar mu laaf maf'ool door a rafaa faail dana am masdar dana laaf faail door a nasab maf'ool shahadtu darba zaydin amran soo ko doon liraab shahadtu darba maf'ulu shahadtu waaye shahadtu masdar bi nag ana fa'ilam zaydin mi mu laaf ana maf'ulam amran bale mu nasab tasmitaha ndokkeelam tasmita masdar la haaji maf'ulam la ku ko doon def mala'u tasmitaha al mala'ul a'la zawul karami naatu mala'ul wa ma ra'at li nga xam ne gis na ko sittuna ay asluhu sayyidatuna arab dana jëfandikoo sittun nisaa ay sayyidatun nisaa lu doon cosaan sayyidatun nisaa mu ni sittuna sayyidatuna az-zahraa'u ku leer ka Amina la mu gis min al ajaa'ibi ci kéemaan fala tarum bul sàkku mukk taadida jéem a lim bu bari ci di ko dox di limat doo ko man fala tarum bul jéem bul sàkku a taadida limat ko li mu gis ci ay ajaa'ib at niswatan qad qulna asiyatun wa bintu imrana tiiki alxuuru la takimi ci ñu ko doon ndakkeel si nee na waqad ra'at gis na it moom Amina niswatan aw jigéen ñu koy ndokkeel si loolu téere bu ñuy wax mawaahibu laduniya moo indi xise boobu ñu ci la ko jële mu ne gis naa aw jigéen ñoo xam ne dañu gudd ca kaw mel ni garab yi tàndar mel ni ki daal ñu ngi bokk ci jigéenu Bani Abdi Manaaf ñu wër ma xaw leen tiit naan kii ñii ana fan lañu ma xame ñu ne ma nun nooy diw ak diw noo di Asiya moom la ni ñu qad xul na ñu ne ko nun noo di Asiyatu bintu Imran imraatu Firawn almuxtalafati fi nubuwatiha wa saxiixu adamu nubuwatiha naka noonu Maryam bintu Imran ya ummu Isa ñooy ñaari jigéen wute nañ ci seen nubuwa waaye li gën a wér duñu nubuwa li qawlihi taala wa ma arsalna min qablika illa rijalan yuuxa ilayhim min ahli alqura wala nuuxi ilayhim min ahli alqura illa rijalan rek mu ni ma kaleet nun noo di Asiya ak bintu Imran Maryam tiiki ñale alxuuru mooy jigéenu xuuru iin la takini bul jàq kada algamaamu alladi ma fihi min algaraibi alxurri kashfa sirri la tasumi daanaka noonu ci ñu koy ndokkeel si algamaamu ay xiin alladi yoo xam ne maa fihi la ca ne min algaraibi alxurri ci ay kéemaan yu yéeme yu fés fiihi ma nga ca maa fiihi la ca ne fiihi ma nga ca ci lan la ca ne nga ca ne ci ay garaaibul xurr mu ne ko nag
laa tasum bul sàkku bul jéem kashfa sirri uññi sekkaret xiin ya bu ko jéem nit mënu la xam lu ca ne de ra'at thalathata a'lamin qad intasabat fi ka'bati al-mashriqi wal-maghribi irtasimi ra'at gis na thalathata a'lamin ñetti drapeau qad intasabat yu samp fi l-ka'bati benn mashriq benn ca penku wal-maghrib benn ci sow benn ca digg ba irtasim toppal ndigal imtasil ma umirta irtasama imtasala al-amr tallahi ma xiftu taxniisan ala qasami charwaahu ma dammahu l asdaafu min tuwami tallahi mu ne giñ naa ci yàlla te kat bala maa wax li ma giñ danaa fi doxale ni moo ne maa xiftu jàquma taxniisan ak teñu ala qasami ci sama ndig li giñ naa ni charwaahu ku yem ak moom misluhu ma dammahu mosu ko ëmb al asdaafu ay sadaf yi ci géej min tuwamin ci benn xaalis jam u tuumatin mooy maanaa lu'lu nee na ay lu yu rafete ni moom benn sadaf mosu ko ëmb mu ne giñ naa ko te ragaluma ci teñ wa qad ataa qawmaha shafaau shaafiyatan sudura man munixu tawfiqa fi lqidami wa qad ataa dikkal na shafaau soxna soosu shafaau mooy yaayu sayduna abdurahman ibnu awf mu nekkoon jigéen buy réewli comme sage-femme ci Makka moo ko réewli mu ni moom mee nag gis ca yemu ca doon gis nettali na moom la ni waqat ata dikk na shafaau dikkal na qawmaha ay bokkam shafiyatan mbir mu di aji faj sudóora man danni ña nga xam ne xoli ña nga xam ni mu ni xot tawfiqa mayees na leen tawfiq fil qidami ci xidamu yàlla ni ñu am nar a am tawfiq ñu nar a gëm yonent bi lañ nee na la mu wax sedd na seen xol kon nee na shafa u ñëw na di shafa di shafiya di aji faj dafay jinaa shafa ak shafiya tamit maanaam lanu shafa u wax nettali moom mi doon réewle mu ne daal sedd na xolu képp ku yàlla may tawfiqu ngëm ba mu ko defee wa yii muy wax moo ko nettali wa id ataa kaana masruran yuqaalu wa makxulan kama kaana maxtuunan bila alam ne wa id ataa ba mu dikkee ni shafa nettali kaana dafa nekk masruran di ku ñu dagg ak ab lutam jumbu xam te li ñu xam ci gone gu juddu butit ga da cay taq di lawlaw yi su ko defee ña ko doon réew li di ko dagg di ko fas noonu moom nag dafa dikk fekk ñu defar ko wa yuqaalu danañ wax loolu nee ñu wa makxulan tey lu tusngal ay bëtam da mel dañ ko tusngal mu ñëw kama kaana ni mu nekkee maxtoonan di lu ñu jongal bila alamin ci lu dul métit da ko judduwaale wa axrajathu nadifan ma bihi qadarun limla wa min tibihi tathiru lissutumi wa axrajathu nee na yaayam génnee na doom jooju nadifan mu set wecc setaayam la dikkaale ci àddina ma bihi nekku ci qadarun benn salte loolu tawkiidun la li qawnihi nadifan benn salte nekku ci limla lu tax du mel noonu te xam ne wa min tibihi ci teeyam ca la jóge tathiru laabal ga ñu laabal li sutumi ñeel ay cosaanam ya al usul kama taqaddam yuumi sababata miqbaadan asaabicahu mithla almusabbixi yarnu alculwa daahimami nee na ci soxna sa nettali nee na yuumi u day junj asababata bare mu sànnkaayam miqbaadan di aj ab ñëpkat asaabicahu baaraam yi ci def sànnkaay bi rek la tàllal mislal musabbih mel ni ki koy sàbbaa ku doon sàbbaa di taaya di banque baaraam yar noo mu ni jàkk ja al wa côté kaw zahima min mbir muy boroomi itte mel ni mag moomu ne ci julleem am itte torop xool jàkk nag ci kaw gi di yëngal baaraamu sànnikaay lu mu wax jalaala rabbin rafiin qaala xiina ataa wa qiila sabbaxa fi takbiri zil izami qaala wax na xiina ataa ba mu dikkee ni jalaala rabbin rafiin maanaa maa ngi tudd màggaayu ab borom bu kawe jalaala rabbin rafiin nee ñu loolu la wax xiina ataa ba mu dikkee shafa nettali ko wa qiila am ñu ni li shafa nett ne sabbaxa dafa sabba fi takbiri zil izami ci màggal gu mu màggal borom màggaay bi moom yàlla yooyu nag moom la nettali mu teg ni wa rasuhu
جاء من يمن ومن عبر أذناه عينا حبيب الله من رتم صدر وقلب وفؤاد للحبيب من الإخلاص والرحمة العظمى ومن رخبي وقل من الذكر والتسبيح ثم رضا لسانه شفتاه الوجه في غمم وريقه صغره الأصفى فمن أصل الجنة والنبت أما الكف من كرم yooyu daal ahlu siira yi ñu bëgg yonent lool maanaam dañoo nettali rek leen baadul xukama la nettali seen wax mu ni yàlla daal xalaqa muhammadan fa jaala rasahu min al baraka dafa bind muhammad bopp ba mu def ko mu di barke aynuhu min al xayaa batam ye di kersa maanaam ñaana nga barke nga ca boppam ba lamiñ ci bopp la nekk te lu mu addu yàlla def ca barke kooku moom lu ñu xam ne moo tax mu ni mu def barke ca bopp ba def kersa ca bët ya nee ñu wér na ci kii ni ne moo na ashaddu xayaan min al bikri fi xidriha moo gën a tar ci kersa xale lu jigéen bu ñu làq ci biir néegu yaayam loolu dikk na moo tax mu ni yàlla bind bëtam ba ci kersa bind noppam ci waaru maanaam moo gën a mën a dégg waaru yàlla lisaanuhu min a zikri maanaam moo gën a mën a sikkar kon lamiñ wa daal yàlla nga ko bind ci sikkar nee na ñaari tuñja mu bind ko ci saba kanam ga mu bind ko ci riba maanaam boo ko gisee bu doon ci digg xareet kanam ga day leer mel ni dafa bég looloo tam wér na ci xasiira bind danam ba ci sellal xol ba sellalal yàlla rek la dégg nga nee na maanaam fu aadam sellal xol daal aywa wa qalbuhu min arrahmati xolamit yërmande la ko yàlla binde sallallahu alayhi wa sallam fu aadam shafaqa xol bu nag ak fu aad mooy fu aad ak nun xàmmee wuñu ko xaqiqatan waaye laf yi ba mu bokkul te lépp dañu koy firee xol fu aadam mu binde ko yërmande shafaqatu mooy yërëm nit ba jàqal ko ka fayhi ñaari teen xam mu binde ko min a saxaayi tabe sha'ruhu kawar ga min nabatil jannati bu gàncaxot mën a kat kawar gi dafa rafet comme gàncaxu aljanna riquhu lorba min asalil janna ci lemu àjjana falamma akmalahu ba mu ko mattalee bi hadihi sifati ci melo yi ba mu ko bindee ba noonu mel nee ñu arsalahu ila hadihi l ummati mu yónni ko ci xeet wi fa qaala mu ni hadiyati ilaykum sama addiyaa ngoog ma may leen yéen xeet wi fa arifu qadrahu xam leen darajaam qadra hadiyati xam leen darajay sama addiya ji wa azimuhu te ngeen màggal ko téere bu ñu wax zaharu riyaad ci dégg nga jëlee na ci ruuxul bayaan téere bu ñu wax zaharu riyaad ruuxul bayaan tafsiru alquran ni zaharu riyaad ci la ñu nettalee loolu moom it mu nettali aat ko loolu nag la junj ci way yéni wa rasuhu boppam ba jaa dikk na min yumnin ci barke yumnul barakatu wa udunaahu ñaari noppam min ibarin ci waar ay naa habibillahi ñaari bëti soppe yàlla ba min ratamin ci kersa ratamu mooy alxayaa u taam kersa guy jot dayo sadruhu dënnam sadrun ab dënn wa qalbun ak xol fuaadun ba tey fuaad lil habibi ñeel soppe yettam yooyu dana nee na ci yett la cay teg ni ci la jóge ama sadr bu mu jëkk a wax min al ixlaas qalb ba mu ca teg min al rahmati fuaad ba rahmatul uzma xol ba fuaad ba min raxamin ci shafaqatin maanaa yërmande min rahmatin wa shafaqatin mooy lam waxoon fële laf wa nasr murattab nag la ci bayaan da nga ci jàng laf wa nasr murattab sadrun wa qalbun fuaadun kooku min al ixlaasi wa rahmati wa min al raxami bu jëkk bi dellu ci bu jëkk bu ñaareel dellu ci ñaareel bu ñetteel dellu ci ñetteel loolu murattab la am na foofa dana fa jàngale laf wa nasr maakuus waaw mooy nañu jiitaloon fii ñu du mooy safaan ba am na it mushawwas comme mat na ñett mooy ñu jaxase ko amul benn tartib mën na am bu jëkk bi dellu ca ba ca digg ba ba ca mujj ba dellu ca bu njaal benn ba jaxase yooyu yet waqul waxal ni min a zikri ci sikkar la jóge ak tasbih ak rida lisaanuhu wa shafataahu wal wajh yett yooyu ba tey ndax dafa ne woon lisaanuhu min a zikri shafataahu min a tashbih wajhuhu min a rida faqtanim parafitool loolu jël wariquhu loram ak sha'ruhu kawaram al asfaabu gën baa sell kooku fa min asalil jannati wa nabtil jannati nee na lor ba mu ngi mel na lemu aljanna kawar ga mu ngi mel na gàncaxu xobi garab bi aljanna sha'ruhu al asfa kawaram gu gën gaa sell
nee na moo di nabtul janna amal kafu amma tenq bi min karamin ci karam la ko yàlla bind lu mu am joxe aywa mu dem ci leneen loo xam ne nee ñu yëpp ay faalu yu rafet la yoo xam ne lépp maanaaye mujj na feeñ amnun shifaun sawaabun summa maymanatun xilmun wa saadun li badrin nayirin amami amnu mooy xel mu dal nee na kooku ci munaasaba ak loolu yaayam aminatu la tudd aminatu min al amni ismu faayil min al amni mooy ñàkk a tiit shifaau jigéen ja ko réewlit muy shafa ummu abdirahman ibnu awf mooy kookoon min a shifaa yi sawaabun yool ka ko jëkka nampal gannaaw yaayam mooy suwaybatu mawlaatu abi lahab kooku moom ba aminatu amee doom jugóor moo jëkka daw ci sangam ba woon abu lahab ni ko aminatu kat sa jabaru doomu ibnu axika maanaam sa doomu mbokk ma jabar ji mu fi ba kat am na doom mu kontaan ba ni ko goreel naa la mu nekk mawlaatam te fekk amatoom la woon nee ñu daana dégg ni loolu xëy na ma ngi ci téere siire yi tax na yàlla def na guddi altine googee yoneen ganoo woon bu dëkkee ba tey abu lahab li muy bugalu ci safara nee nañu guddi altine googu bu dikkee des na woyofal mbugal ci moom loolu nag xaybu la boo xam ni yatawaqafu ala al wurudi min ash-shari wa laallahum sami'uhu min annabiyi sallallahu alayhi wa sallam ndax loolu rek kay war a mën am xëy na ci xadis yi ñu riwaayaa ci yoneen lay jóge kay ku yoru ci xadis yu baax ñàkkul da nga ko gis ni muy wax ni al guddi altine gune ba léegi abu lahab ca safara danañu ko woyofal lëf mbugal ngir rek kontaan ga mu kontaanoon ci juddoom ba su waybatu wax ko mu ni ko goreel naa la summa maymanatun topp barke minal yumni wal baraka maanaam daayaam bu mag jaamu baayam ba mu fi bàyyi woon ummu ayman moo ko daan nàmpal boole koog doomam di ñu wax masruux te ñëpp tuub moom tuubul ba dee ci kéefar masruux doomu ummu ayman déet ummu ayman moo jul ayman suwaybatu moo jul masruux suwaybatu malee ko jul waaye suwaybatu nàmpal na ko dana leen tudd ñoom ñi ci ña ko nàmpal ummu ayman noonu ummu ayman moom daayatu moo ko daan amee moo ko daan yor comme yor xale xilmun ji firi lewat yaayam xalimatu saadiya baatu xilma la jël te ma ngi bokk ci qabila bu ñuy wax saadiya banu saad loolu ñeel nañu li badrin ñeel weer wi nga xam ne na jirin wu leer la amimin mu mat ak leeram fu ne leeram àgg na la maanaam daal ci wàllu tafaul bu rafet aminatu ak xam nga xel mu dal ak shifa ak yool ak barke ak lewat ak texe yooyu yëpp dafa dikk ci di lu nekk ci maanaam turi ñooñu mu jaar ci seeni loxo wa qallama wa qallama absarat aynaaka min rajulin illa wa maanaahu id fatashta fi laqabi nee ñu bare na loolu nit noo tudd mu ni diw dégg nga ahlu tafarrus fooge ca am mbir ndeke maanaama ànd naag turam wa dañu ci nettali ay kéemaan tax waaye loolu doonul lu xiyaasu loo xam ne nit mën na koo tegtaloo fu mu toll de ittifaaq ya lay doon ñëpp wa qad tawaalat ala al afaaqi wa tasalat bushra al hawaatifi fi milaadihi al karami wa qad tawaalat toftaloonte na bushra al hawaatifi dégléeg aatif yi ku ne di jooru di wax di yëgal nit ñi di leen yonantu bu ñëw na nangoo na kooku bushra al hawaatifi bégléeg way haatif fi milaadihi ci guddi juddoom alkaram ngay tedd bu bégléeg way aatif yi toftaloona alal afaaq ci gox yi wa tasalat te mu jokkaloo xarrat li mawlidihi l awsaanu wambaasat sawaaqibu shuhbi tarmil jinna birrajami xarrat rot na fi suuf al awsaanu xëram ya li mawlidihi ca juddoom ba ay waxta mawlidihi li mawlidihi wa nadau lmawasin على الآفاق واتصلت بشرى الهواتف في ميلاده الكرم هرت لمولده الأوثان وانبعثت فواقد الشهب
ترمي الجن بالرجم تزلزلت اسطوانات الملوك ككعبة 3 أيام فلم تقم نالت منيلا مع الأركان أو سجد التعوين مستوجب التعوين محترم فقد توالت تفتلون تجلو واتصلت تجاكلو بشر الهواتف بدلت هاتف مولي وخ بيجف جنن باطن لي دب وتحت تلفون دنيا خوي عرب تدك هاتف واتصلت تجاكلو بشر الهواتف بدلت لي هاتف بخمل لي جنب جنة تد بكلة أبنى يننتو على جنب الله نعم الله لتكلون على الآفاق في جخ أبنى في ميلاده في قدك جدام الكرمي قدي برابطة خرت بطنة بمولده تجد جمانا في مولده اللهم بمعنى في ونضع المواسم القسط ليوم القيامة معنا في يوم القيامة اللهم دنا يرمانا في لمولده كبير قدي جدام رتنة الأوثان خرمي دام جام من دون الله والبعثت بل بيبل تجدد الثواقب الشهد والسينج والأتي أي بدل نجم الثاقب من الدوخ من الله قد فطر من رلكوك لتحملك الثاقب من ثقب من ثقب أبنقب يبدنا في الدمنا معنى ثقب بطن دمنا بدل بسنج في لندن بينك خيج بني جمك يرم ويمين كوك بني فن نجم الثاقب معنى بسنج الشهد فواكب الشهد معنى ويسنج بدويل ومرلك أي جن شيء سفر فرمي ميسان من بدوي الجن جنوي بالرجم أتي أيسان معنى أي سفر وميسان من جنوي مدلين لك تجاه أزمان دخل الله ما نجنو لمنوي النت أنات ملوك تسلسلت يمدتنا اسطوانات ملوك بيوي بوريت سنتين ديواني دان تخيل تسلسلت اسطوانات الملوك اسطوانات من الأعمدة تجاك أي بيو فكعبة كن كعبة جات يمتنا 3 أيام نتفا فلم تقم بلد ما يلتق جميعا نتفا بيمت بإذن الله مالك جنگنا كعبة جنة ميلا الجنگ مصدر مع الأركان عندك تنكوت كني أو سجدت بن سجود أو سجدت تعوين مستوجب التعوين يردكم مجل كيا لكم مجل محترمين كدكم أرمال وفي الولادة منهم جهنة فلقت والانفلاق عجاب عند قومهم وقد هوت شرفات البيت ولا شرفات هنا ورنا دغل شرفات نعم لأنه فعلة بالضم ويجوز إتباع ولا فتح للتخفيف فتقول شرفات دون قربات وقد وانهدم الإيوان والماء مثل النار في الزرم في الولاد تجد منه شيئا من وقتها الجفنة بغانجا ندبروا إن فلقت قرن فتنا قريش همسين آبين دنا همسين ندبلو خمنا لولي في xeram la daal wala seen aqaayid la ndab loo xam ne lu rëy la bu doom juddoo waxtu guddi dañu ko cay kut bu dee bëccëg duñ ko def waaye bu dee bëccëg moom bàyyi ko noonu ñu tëdd ci lal bi xëy na laf la ñu gis ni wala ci seen i zaamaat nangam ak nangam xëy na ñu di ko rawalee ndab li daal dañu ko koy këpp ba suba kenn di ko gis ku subaa ñu door ko kuppi xool moom nag ñu indi ndab la guddoon ko dañ ko seenee këpp ñu yooyu fekk ñu nekk waaru gaal xott yi ñu jëm àll ñu yéemu nag moo tax ñu ne infalaqat al jafnatu nee na ndab bu rëy booba wala nag bagaan la ko daan wax ndax bagaan yi na xam ndab bu rëy boo xam ne soo rootee paanu ndox def ca mu sotti ko ca te kat garab la lay bi yoo koy yott
yéen yi ngeen xam ci ndaw laay ba yéen tuuti yi la waaye bi ci gën a rëy bagaan la daan tudd waaye ne ndox daal mu lay à peu près in falaqat xar na fi wilaadati ci juddu ga wala in falaqu xaru ndab loolu day ujaabun kéemaan la lool inda qawmihim fa seen nit Quraysh la ujaab nag wasnu fi'aal xam nga mënoo soo mën a ajibin waaye ujaabun ablagu min ajibin te tuwaal rajulun tawilun rajulun tuwaalun moo ko gën a foor njool mu ni sër wa qad hawat daanu na shurafaatul bayti shurafaati néeg ba shurafaat jam shurfatin ci tabax fen boo demee ba taxawaay bi mat ca kaw dañu xadd ba noppi am na ay jekk-jekkal yoo xam day def muy job yu jóg taxaw léeg-léeg mu wàcc léeg-léeg mu yëg xam ngeen loolu dañu ko def ci kaw miiru tabax loolu mooy ay shurafaat nee na rab na ca kon hadama mabba al toj al iwaanu Kisra iwaan ala wasni diwaan mooy seen assemblée fa ñu daan daje di sottante xel ci mbiru nguur ga mu doonoon tabax boo xam ne ñoo nit doom da daan judd fekk ko ay maanaam defoon ko fa xamul sax kañ lañu ko def dëgëroon na dëgër goo xam ne su ko mos a gis defe ni saa bu taxaw day moo ko fay jële waaye adduna du fi jóge am iwaan boobu dëgër ba waxoon nañu ci mos nañu ci am fu ñu jaar ak xisa Mansuurul Abbas yi amir ci buuru Abbas yi nga xam ne ñoo jëkk ci xilaaf ak Bani Abbas ku am doole la woon tey jàmbaare moo sancoon Bagdad moo taxaloon capital bi ba nguuru Abbas ya taxawee jële ko ci Dimashq Sham gi nga xam ne moo doon qaidatu nguuru Bani Umayya ñooñu di seeni noonu ñu xam ne bàyyi fa capital bi ci nguur gi door a taxaw te réew mi ñëpp seen xol yëpp a ngi ànd ak Bani Umayya seeni noonu loolu moom te foofee capital ba mën na indi rëng-rëng ci réew yor ca dolli nag ay Sham da di togg moom la ko islamiya nag itam ndaxte bilaadu Room yàlla taqaloon te foofa du woon booba réewu l'islam mu gis ne bokk na ci xas mi daal toxal ko indi ko ci digg noonu l'islam bi su ko indee Iraq mu ngi ci digg bi na ko fa tàmbalee ba Afrique na ko fa tàmbalee jëm Iran ba Iran jeex waaw kooku mu ngi ci digg kapit réew mi ci xelam Mansuur mu def ko fa di jàmbaar jokki ba tàng nag mu jot nga daal mandargam kéefar mii ci bilaadu Faris du ko fi bàyyi ndax comme réewu jullit yi léegi dootu fa defal ay defi ci kéefar yoo xam ne dañu leen koy ne da koy tëju kon waaye nag am xel ni ko pënoo def di xalifa bu ko def ndax damay ragal bu ko def daal dama ci la nga ci yàq ci alal du ko jar ñu ko laa bu dama def daal di ca dem am na ki jàmbaar ñu sonn ca lool dépensé ca alal yu bare copp tuuti lañu ca coppati loo xam jëru ko mu jekki xam ne ñu bàyyi la nañ ko fi bàyyi dañ bàyyee di ko nag kooka ñu ko nag ëpp naa def léegi noo mën a def nañ ko tey ndax li ma doon bañ léegi loo mën a def nañ ko fi jëlee ndax li ko muy nit ñi ni gis nga kii de moroomum buuram tabax na fi moom ñu di ko tëggat dañu mën ko waxu balaa tabax mu ne loolu laa lay bañal nag waaye faaleetu ko mën ko ndox wacci ko fa xanaa jamono ji yàgg bawul dara rek yaakaar na ne ku fa dem tey da nga gis desit yow égguma ca dara waaye seeneetu ma ko de ndax it matériel yi am léegi amul woon boobu léegi tabax bu toj tamit ci matériel dana dabbaabaat bi ñu ko fa fekkee mu jóge fi dégg wa qad hawat مبنى شرفات البيت وانهدم مبنى الإيوان هوت داني في الزور إذا تكر شرفات البيت وانهدم التجمع الإيوان إيوان كسرى والماء دخل فارس ما تنو بخيرة ساوة مطلمة بربا مثل النار كم سين سفر وجدان جاملة في الزرن تدقى ندق سفر وفين دخل جاملة من بربا ضمنان كأن بالنار ما بالماء من بلل حزنا وبالماء ما بالنار من درم فبني كو دفيت المتك والمؤ بجان
والموبزان الموبزان الجنسي والموبزان رأى الآبال قائدة خيلا إرابا تجوب الدجل بالخزن موبزان dañuy wax moobazaan maanaam moobaz mooy qaadi ci làkku faris ci seen langue qaadi juge moobazaan mooy qaadi al-qudaat maanaam qaadi bu mag bi nga xam ne moo jiitu qaadi yi comme ni nga xam ne ministère yi dañuy am koo xam ne mooy seen premier ministre qaadi dafay am ku ñuy qaadi al-qudaat mel na ne attekat yi mooy seen mag mu leen di attewa kooku mooy moobazaan raa dafa gént gis qaadi faris bu mag boobu al aabala ay gëléem qaidatan yi wamat xaylan ay fas iraaban yi di fas iraab ñu fasi ñaari góor te boobu ñuy dog ñu jàll dëj la jóge ci réewu arab ba dugg réewu Iran bil xadam yi ànd ak gaawaay ak yeneen melo yu yéen ñu tiit ñu lii nag kat doy na waar man def gëléem yi ma gis ñu wamat ay fasi ñaari góor ak ay góor yi dul jeex jàll dëj la te muy jóge Iraq bu réy googu nga xam ne def la goo xam ne moo séparé réew arab ak réew dañu ko laajee dañu ko jaaxle ba jaaxle mu laaj ko nag ñu ne ko nag kooku day lu ci pexe mooy seeti waa ji ñu wax Satih boobu tànk xanaa ci Yaman la war a nekk wala mu ngi ko nag xam naa bu fekkul booba boor ci Yaman la nekk sa kala cosaanu nag mu Satih xamkat la boo xam ni yàlla bindul ko ay yax ci yaramam yàpp dong la xamee loxo yi ak tàngum bopp bi yooyu moo ci am yax nee nañu bu ñu ko mosee di déplacé dañ koy taxañ ni ñuy taxañi ak bosam mooy nag yàlla defal ko muy li ñuy wax ko yaaba di xam yoo xam ni ku gént bi di ko bu la ko waxee dara du ko def mu daal di jël nag waa ji ñuy wax Abdul Masih yebal ko ci ni ko wax ko gént gi daal ni ko su demee mu laajal ko daal na jaaxle na ci bismillah mu mu yónni woon nag ba mu jëmee ci Satih mu ngi bokk Yaman Abdul Masih nag buuru Faris yebal ko ni ko laajal ma gént boobu mu ngay murtajis la woon rajas dafa am arab yu ko mën a woon yoo xam ni ni ñuy waxtaane rek mën nañu ko koo defe li ñu bëgg a wax kooku ne nag mu nga naan asan an yasmau xitriiful yaman an faada faslamna bihi shawil anam yaa faasila alxuttati ayat man waman ataaka cheikhu lxayi min ali sanam rasulu qaydi l urbi yasri lilwasan وأنه من آل ذئب بن عجم أبيض فضفاض الرداء والبدن تجوب بالأرض على ذات شزن ترفع بي وجنا وتهوي بي وجن حتى أتى عار الجآجي والقطن لا يرهب الرعد ولا ريب سنن تلفه في الريح بغاء الدمن كأنما خفت من حضنا شكل ثم خمس لا إله إلا الله لغة بجاه أسم أن يسمعوا غطريف اليمن مكلف اليمن جي غطريف سنقب مك الله من جديد ولا دفتخ أنفاد فزلنا به شاين أمن أنفاد ولا دفده فزلنا به دل بكو يد شاين أمن منا خوخ يده أمن المرسيطة يا فاصل الخطة يومي وخاني يادي أراس المشكل بنا خطة الأمر العظيم فصل الأمر مانا أراسنكو أبتنكو من فصل بنا القط يا فاصل الخطة يومي أراس بروبلم بوخاني أعيط من ومن تنكنا هو من يقال له فلان ومن يقال له فلان ومن يقال تنمي موتك من ربنا وصارب أعيط من ومن دولة من بالتهويل من كوخاني بني وصلة كم قمن من ورطو مثال أتاك شيخ الحي من آل السنن مانا نقول دكده دكالنا ليين منكم من دكتي آل السنن
rasulu qaylil urbi yasribil wasan mooy ki nga xam ne buuru arab bi moom la yéen ndax buuru Faris ko yéen qayl bi maliku doonal malikil azam lu tax nag mu ne qaylil urbi dafa am ci bilaadi arab yoo xam ne Faris moo ko moomoon yasri nii rañaan lil wasan bi mu ngi ci jublu saaxibul wasan te mooy satiix la ci jublu mu rañaan jëm si ci yow dara nelaw yi loolee mu def ko lismu zaahir dégg nga tafam minan wa annahu min ali Zi'b ibn Ajam loolee mu def multifaat waxal ni amantuka xanaa def boppam mooy cheikhul xayi de mu ne cheikhul xayi boobu di man ci sama bopp annahu jublu na ko moom waaja moom satiix qasadahu min ali Zi'b ibn Ajam mu bokk ci ali Zi'b ibn Ajam turi nit ak baayam arab dana tudd Zi'b tudd Asad ku ko jublu si annahu abyadu aji weex mooy moom ndaw li fadfaadu ridaa wal badan maanaa ku mat ridaa ak yaram maanaa ridaaw arab dana ko jëfandikoo dina maanaa tabe ndax lu tax ay tabeeg alal day sàng der day sàng urd ni ki ridaa di sàng jism moo tax dana wax ni nañ ko waxee danañ ko def shahid ci bayaan bi dañ ko dégg ni xamru ridaa ida tabassama daaxikan xaliqat li dixkatihi riqaabu lmaali farfaadu ridaa walbadan tajuubu bil arda alan daatun shanan nee na tajuubu dana dog al arda suuf si bi ak nan alan daatun naaka bu ponkale dégg nga sosana boo xam ne gaaw na wala alam baatum sosan sosan alam baatum sosan tamsi nashaat min nashaatiha ala janib cawarteen day tax muy dox bi wa sosanu النشاط maanaam sosana boo xam ne alam baatum sosana boo xam ne sawar na da mu dellooti def damir takallim te moom mooy ki tajuubu bi man Abdul Masih tarfau di yëkkati bi ci man wëgg naa tund wi ñagas wa tax wi nee na naaga na nee na yéegale ci tund wa tax wi di wadan di wàccal man ci xur maanaam xeer yu ñagas ci tund yi xeer yu ñagas ci xur yi mu ne tarfau bi wajna wa tahwi bi wajan xata ata aaril jaazi wal qatan ba mu dikkal koo xam aaril jaazi juju alsadr jaazi jam juju laa yarhabu rada wala rayba zaman nee na du ragal bon du ragal xew-xewu jamono talifuhu fi riixi dawgaau dinam nee na ngelaw li dawxaa uddinam nee na poussière suuf bu nooy bi ci seen yëg yooyu nee na talifuhu fi riixi moo koy taxañ ci ngelaw li nee na ngelaw li bu dikkee jël pënd dawxaa maanaam suuf bu nooy bi ci seen yëg yooyu pënd ba suddi nee na dana ciy taxañ te annama xusifa min xibni sakan mu ngi mel ni nañ ko yëngale mu jóge ci ñaari boori doj montagne bi ñu wax sakan kan xamul seen nee na loolu la Abdul Masih di wax da ko buuru Faris ko yónnee muy laaj ci géntam bi Satiix arab xanaa ñoom ñoo fi gën a mën a takk la mu ko wax ci gént ga dañu ko firi leer mu ni ko mu ngeen xam ne in tilawatu qad baqat wa qad zaharat walil hirawatu wayla alfurshi walsham سيملكون يد منهم أخي ملكا مثل الشرافات لم يخطئ من الكلام إن التلاوة إن حرف تلاوة مبتدأ إن التلاوة سفك أم جنگ قد بقت خمنا بقى خمغني أكثر الكلام وبقى فك وعك بقى من أكثر الكلام قال شاعر ولست في الحي بقاق المنزل أنا من بنيتي قاعد قدنا دون وقت كرب ndax loolu yëfu yaafus la boo demee ca joor ba doo attana àgg boo dikkee ci kër gi bëgg a rey nit ñi coow mu ne man walastu fi lxayi biqaaqa almanzili baqat akthar alkalaam
inni tilaawatu su fekkee njàngum alquran qad baqat xumb na waqat zaharate fee njaalil hiraawati borom nguur bi yetu nguur yonent bi alayhi salaatu wasalaam bu mosee di dox day yor aw yet su dañuy dëgg a julli ñu samp yetu anasa bi ñu julli gën ci def ko saat suturam noonu lañu ko bu fekkee ni njàng xumb te borom yet yoo daal di feeñ kon da woy leen fursi nga la waa Faris wa Shaam ak waa Shaam kon dana xam ne nguuru Shaam te Rome ñoo ko moomoon ak Furs te Faris ñoo ko ñoo moomoon bilaadu Iran booba nee na kon nga la ñoom sayamlikuuna danañu moom maanaam ala luxati akaloo li baraaxi yi sayamliku yadun waaye ak noon bu damir xarfun la ci loxo bi nga xam ne arab tànn ko nga naan jaa rijaalu moo baax waaye du damir sayamliku dana moom yadun fukk ak ñeent minhum ci ñoom Faris na ngeen xam ne malikan ci buur yaa ak yow sama mbokk na nga xam loolu ngeen dese fukki buur ak ñeent day moo leen dese ci nguur goo xam ne kenn xamul ñaata at la yoon ci seeni maam waaye nee na ko fukki buur ak ñeent ngeen dese fukki buur ak ñeent yooyu yëpp kat ci ñaata at la yëpp dee fukki yëpp daal ci biir ñaata at yu néew laa tëkkatul adat ba ñeent daal la ca des xaw yàgg la tuuti ba Omar ibn al-Khattab fekk ci ko fa mujjoon waaw waaye fukki ya dañoo tegaloo yëpp ñeent ya daal ci seen nit moo dajeeg lislaam taxaw ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak Abu Bakar radiyallahu anhu ñëpp jóge nañu fi ci xilaaf ak Omar moom nag moo raatalee la desoon ci nguuru Faris lépp fukki ya dañoo gaaw a dee rek mu ne nag fukki buur ak ñeentay moom ci ñoom misla surafaati kenn fukki surafaat ak ñeent yi daanu woon na ngeen xam ne fukki buur ak ñeent bonde lam yoxte mooy min al kalimi ci wax surafaat yi yamlikuuna yadun minhum axi malikan misla surafaati lam yoxte min al kalim sa yamlikuuna dana moom daal yadun fukk ak ñeent minhum ci ñoom buuri Faris malikan ci buur yaa axi yow sama mbokk nee na misla surafaati kem adadu surafaat yi rotoon fukk ak ñeent nee na satix day piri jontam boobu lam yoxti mayit joomut minal kalimi ca wax dama ko noonu la amee fukki buur ak ñeent la ñu dese woon fukki yëpp dañoo tegaloo ñeent ya nag ñoo fi des ba ci xilaafa Umar ibn al-Khattab la ñu door a seen nguur jeex Usmaan wala Umar Usmaan la wax kon de desit yàlla waaye réewu Faris Umar a ko mokkal waaw xamdul asa sunnatan la ilaha illallah muhammadur rasulullah